ma jukkañ waaja daa way ngan ji yonnen ba yonnen fal ko muy xuddub boroomam ngir fexe ba yeggale naali kilifa yu baax yi fi jaar jumaay Mamor Jaara borom saam magi mag jumaa ji nekk ci Mbàkke Xewar comité de pilotage bi taxaw temm ngir eggale liggéey bi di dajale am koom di waxtaan na samedi bu ne ñu dajee foofu ci Mbàkke Xewar di waxtaan di diisoo techniciens yi ak ñi koy taxawu ak sëti Mamor Jaara yi ak taalibe yi taxaw temm ngir fas yéene àggale naali ci na mu gën a gaawe ay ingénieur ak ay techniciens ak ay maçon ay entrepreneur di wax xar baax yu tax ñuy xam boroomam ñoom ñëpp ñoo lëkkaloo ci ak kuréel ngir di diisoo kenn ku ne def la mu war a def ngir jumaa ji mën a méngoo lool ak jamono bokk ci jumaa yi ñu gën a ràññee. looloo tax tey jii def nañ jataay bu am solo ci Mbàkke Xewar ngir waxtaane wan yoon lañuy jaar ba àggale liggéey bi ci na mu gën a gaawe ci lu dul muy am benn jafe-jafe. Sëriñ Baara Mbàkke mi Baay Faalu sëriñ bi yëkkati na ay kàddu dellu siwaat ci historique gu jumaa ji maanaam lan mooy taarix bi lan mooy cosaanu jumaa ji ba ni mu agsee fii ak ñoom njaboot gi bi ñu yëkkatee liggéey bi jéego yi ci jot a dox ak fan lañu ko jëme sëriñ Seex Gaawaan Ka yëkkati na fa ay kàddu yu am solo ci soññe ak i leeral liggéey bu am solo. gannaaw ba sëriñ Cheikh Gueye mi ingénieur bi taxaw na ci yëkkati ay kàddu yu am solo leeral liggéey bi ni ñu ko naale ak ni ñu ko fas yéenee taxawale loolu yëpp dikk na ci balaa sëriñ Modou Diop mi yore courant bi di wax jumtukaay yi mujjee gën a méngoo ak jamono wala sax ñun ne dañ fiy def jumtukaay yu jiitu jamono ji ñu toll ngir liggéey bi mën a mucc ayib lool. sëriñ Fallou Gànnaar mooy secrétaire général bi lu ci waay bëgg a xam ci liggéey bi ak ni muy doxee lépp lay dëxëñ ci ay kayit ngir mu nekk lu transparence leer naññi. foo mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew te bëgg a dugal sa addiya ci jumaay Mamor Jaara borom saam des na la ko ci dugalal jokkool ak Serigne Gaawaan Ka ci numéro téléphone 77 637 18 36 lu ko ci waay jox dana la ko ci dugalal. ci xalif général bi lim doon dugal ci liggéey bi lépp foofa la jaare te ñi ngi koy defal kem ni mu ko bëggee kuy ab taalibe te nekk ci réew mi wala bitim réew te bëgg a dugal sa loxo ci liggéeyub Serigne Touba bii gaawal jokkoo ak Serigne Gaawaan Ka ci numéro boobu bii. lépp lu dugg ci liggéey bi commission bi dajee samedi bu ne danañu ko leeral eggee ko askan wi ba mu leer nañ kon ñu maase teewlu kàddu yi nga xam ne moo ruuse ca ndaje mu am solo mii. bismillahi rahmaani rahim awnuka yaa muhiinu wa bika nasta'iin rabbi yassir wa laa tu'assir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen sunu bokki jullit yi sunu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu fii ci kër Mamor Jaara borom saam magi mag ñu teew feek kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bii di ko taxawu ci njiital sëriñ Habibu Mbàkke moom sëriñ Muudu Seex sëriñ Moor Soxna Mbàkke moom sëriñ Seex May sëriñ Seex Gaawaan Ka moom it di jar baat ci sëñ bi di sunu doomu bàjjan moom it ak sëriñ Fadilu Mbàkke moom sëriñ Jiili Gànnaar xam naa ne présentation damaa yaakaar ne kenn na ko waroon kii sax ak sun bokk yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi jàpp naa ne suñu Ousmane dana leen leeral donte mën nañ leen a tudd waaye nu bàyyi koog ñoom day nuru ñaari wet tey benn muy kilifa yi ñu teg liggéey bi seen loxo ak ñoom ñii nga xam ne mooy tax liggéey bi mel ni mu war a mel kon nag noo ngi sant Serigne Mountakha bu baax mi nga xam ne mooy Xaadimul Moustapha ñaan yàlla yàggal ko fi ba mu àggalee mboolem yéeneem yëpp ak mboolem yéene yu mu fi fekkoon ba am ci liggéey Sëñ Tuubaa yi ndam lu kawe jot ak yaakaar tànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp
ci biir loolu nag moom mënee su koo ñàkk a sant ndax jëmm la joo xam ne laataa muy agsi fii di Serigne Touba di nu jiite liggéey bii da koo àndoon ak Serigne bi ca njëlbeen rek keroog ba mu tàmbalee daa di jël 7 millions jox ko mbokkam xaritam Serigne Mamor Pakala ne ko demal joxal moo ko Serigne Abdoulahi ci liggéey boobu bii muy defal Serigne Touba ak Mamor Diarra te xam ne fas yéene naa noo koy ànd ba liggéey bi noppi. loola it boo gisee ñu jiital ko ñu bari dañuy yëg ne yónnee na fi téeméeri million ñun ñuy wax ne 7 millions yooyee xàmmewuñ ko ko milliard xàmmewuñ ko ku tàmbali liggéey bi mu yeggale ko ngir pas-pas boobee ak taxawaay boobee moo ne ci moom ak yitte jak bëgg ga ba téeméeri yi fekk si ko kon mosu cee jóg ci ànd koog moom Mbàkke ñëpp lay sant di la gërëm tey ñaan liggéey bii yàlla na nga yeggale lépp ci darajay Xaadimal Mustafa ci darajay sa mbokk mu baax moom mii nga ko àndaloon ci tàmbali yàlla na ngeen ko yeggale di sant nag ki nga xam ne moo sosoon liggéey bi di Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur moom de kera bi mu xëyee di maam borom saam dafa topp mboolem bunti këri borom saam yëpp kenn ku ne mu seet la yendoog yow ba ñëpp yegg mu dajalewaat leen fii ci kër gi ne damaa bëgg liggéey bii nga xam ne Serigne Fadilu Mbacke da koo defaloon maam borom saam ci ndigalal Sëñ Touba wax ne dongo bu ne amee na ab sëriñam ak cant lu mel ni toolub àllarba xool na xaw ma génn bëggam gudul defal ko jaamukaayu yàlla daal ne nag képp koo xam ne nag am na loola rawoon ci liggéeyub Sëñ Touba bii di jumaay Touba ji noppi na te noppi ga da caa wax lu rëy bam noppee wax nañu ne dana sëñ bi fii lañ toll la fi waxtu wuñ ko weesoo la ko kon boo xoolee jumaa ji defee nañ ko noonu te booba dañ ne woon noppi na waaye fii lañ toll Mbàkke tollal la fi sa liggéey bii ndax mooy sa bëgg suñ ko weesu la ko ndax loo jarut amut daan ne képp koo xam ne am na loola rawoon fee te jumaay Tuubaa ji boo ko daboo fii danga ko am ndax sëñ bee ko santaane te sëñ bi ma wax ne maa ko war a xëyal maa ko war a gontal kon ku ma fa wuutu da nga am ñeenti pay yàlla dana la fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay la man Xaadimal Mustafa ma fay la te Maam Mor Jaara am nag fay dana la fay loolu nag ca la nekk ba def ko nam ko na jamono toll woon te jamono bi sëñ Abdu ñëwee gis ne kat kon war na ko caa wuutu liggéeyal ko ca mu ne yéenay sëñ Fallou ja laa bëgg a fas yéene yeggale defal ko nu méngoog fi jamono toll daa di sumb liggéey bu toll nii mu doon 1 milliard et quelque 500 sax yaakaar naa yeggoon na ci daan na lépp lu ma am def ci lu ma jox ma defal la ci communiqué wul laajul waxul ci télé waxul ci rajo kera bi mu ko waxee nag ba bi mu ñibbee àjjana dajale waatu fi mbooloo mi ne gëneen bëgg am naa groupe gii lépp lu mu mas a amin nag kilifa yii jox na leen ko leen defal leen ma ko ci liggéey bi waaye nag na may leer ndax may borom liggéey bi fuñ ci mas a toll ñëw nañ fi kanamam it wax ko mu leer ko naññi ñoog doomam Serigne Talla Mbacke ak ñeneen biñ demee nag ba liggéey bi mel ne ca at yii dafa xaw a am ak sooxe ñun yàlla danoo dimbali ñu ko daan toppatoo si di siyaare si mu ne yéen ñii de dama bëgg liggéey bii ngeen jàppal ma ci dina jafe nag waaye su ngeen amee pas-pas def ko dinaa ñaan Sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara jàppale leen ba ngeen am ci ndam ngeen doon samay bët doon samay tànk loola nag yàlla dimbali nañu ci ba loon ca man def nan ko ci la ñu doxe ay jéego ba am suñ bokk yu baax yii nga xam ne ku ci nekk bu ñëwee da ngeen xam ne ñoom ñoo yor xam-xam bi ak pas-pas bi ñii nag dañoo bokk bokk ak yëg Sëñ Tuubaa di ñu liggéeyloo ci kër Maam Mor Jaara moo tax lii mën a am ndax kenn koo ci xam ne mas nañoo xëy suba ba ngoon nga ne nangam lañ may fay xamee su ko
ku ciy jógee Ndakaaru ñëw mbaa Ndar mbaa Kaolack foofu fu mu mën a doon da nga bàyyi ay yitte kuñ ciy wër ngir jox la gaasuwaal bu la delloo sax mbaa bu la indi woon sax da nga nuy làqu léeg-léeg sax duñ leen gis duñ xam fu ñuy jaar loolu it dafa mat a wax ñu xam ne ñoom ñuy toog bu doon ab xaalis wala nu ñuy def ak ñoom kon nag ñëpp danañ xam ne xaalis lañ séq ak ñoom waaye dañuy fab seen alal di ci def fab seen xam-xam di ci def kon day mel ne li sëñ Tuubaa ne ku ma ca wuutu ñun sëñ Tuubaa moonu boole ñun ñii def nu benn menn mbooloo mu bokk pas-pas mu liggéeyloo ne ci biir kër Maam Mor Jaara gii ba fii ñu toog nag réeroo ak sëriñ bi loola nag ca la ñuy dox di ca dox ba sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa ñëwaat andiwaat téeméeri million ma ne su ko ñàkk a tudd ngir képp ku la defal lu nopp lu bët mën a tege nga war ko sant lu nopp mën a dégg donte boppam lay defal kera bi mu ñëwee sëñ bi dane lii sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa indi àll sëñ Tuubaa jóge sëñ Tuubaa ñëw ci Maam Mor Jaara nañu xam ne lu ci jàdd poson la daane ba ci man mii keroog noonu la def de yaakaar naa daal laal dënam daane ba ci man mii daane fi ko tax a jóg foofa laa bëgg ñu defal ko fa yaakaar naa daan nuy woo ñu nii ngeen toog nu toog sëñ Jiili Lappe mii porte-parole bi ñëw toog mu daal ne lu ngeen jàpp ne mooy tëj jumaa ji loolu de laa bëgg a xam fekk jënjël benn nga xam nga nee na woon soore laa bëgg mu jóg dem ci kaw ngeen def yitte ci soore ba mu mel ne war a mel mu ne fii laa toog de ñëpp nee nañ ma kenn dàqulee soore wala yaa dàq ñëppi sooroon daal damaa wax ne na yaatu na dëgër na taaru kon ci taar bi lañ jëm ngeen ne ko 74 millions loolu da ngeen ca ñëw kon ñu xam ne sëñ Muntaxaa mii sëñ Tuubaa moo ko tàmbali woon ànd koog sëñ Abdoulahi yàllaay buur defoon te ñetti millions ki yooyu jamono ànd koog moom nag lu mu yor yónnee lu mu yor def ci damay wax ci ni ma jàpp ne noonu la mel ci pas-pas ni mu ko defee fii xam naa la koy defee waaye fii fu ko ñor la 74 millions yooyu mënu joxoon yéen ci ngeen commandé gris yi yaakaar naa ne 42 la war a doon ànd ak i weeram aluminium léppam da ngeen ci ñëw 32 yi yaakaar naa ñëw na mi ngi biir jumaa ji ci lañ war a defar porte yi tubarkalla macha allah dana mel ni war a mel loolu nag mi ngi sore dana ñëw comme gris nii mu ñëwee ndax jënn yitte lañ am muy jooju bi sëñ bi làqoo it wala loo googu kóllëre mu wax ak nun képp koo ci xam ne tooguñu expliqué la dara ñun sëñ bi daf noo waxoon loo xam ne ñun ca lañ ne lii defal leen ma ko fii gannaaw noppee gudd nag nii donc lam nu waxoon ca lañ mën a ne noonu te noo ngi ci bi sëriñ bii ñëwee it yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ Abdoulahi Mbacke moom sëriñ Modou Mahmoud dana ni mboolem li sëñ bi doon def laa fas yéenee wéyal xamaguma lu ma ciy soppi ndax sama jot sax mayaguma may soppi dara timis la toog ak ñun ñu am tuuti luñ ko leeral mu ne xamoon naa ne ñu yor liggéey bii ñu jub lañ ñu xam li ñuy def la te teg nañ ko ci tracé ndax liggéey xam naa ko daane nag damaa am nag yitt yu may doxe waaye wéy leen ci li ngeen doon def ba ma am temps wu toog ak yéen waaye man de li ngeen ma waxagoon man doy na ma ndax sama xel nangu sama xam-xam nangu na ko te ko yàlla may xam-xam la saayir bi ak baatin bi kon mënuñ foo nañu taxaw fa leeral ndàngam waaye ñun daal ñoo nga ca loola ndax dafa wéyalaat ndigal la ci biir loolu nañu ànd ko sëñ Jiili Lappe mi nga xam ne mooy porte-parole ñoo xam ne sëñ bi mu koy waxit sëñ Abdoulahi Mbacke yàlla mi ngi boole woon ak porte-parole sëñ Seexuna ak sëñ Seex Ismaïla ay jëwriñam ak porte-parole sëñ bi mu ñëwee it sëñ Seexuna yàlla na yàlla dolli leeram moom it bi mu làqoo sëñ bi mu ñëwee dañoo boole waat ak sëñ Jiili Lappe mi sëñ bi joxoon liggéey boobu ak sëñ Seex mi sëñ bi joxaat liggéey boobu ñoo xam ne nag ñun lam nu dénkoon di sunu sëriñ di sunu waajur doy loonu bu doon ab jaambur doy loonu sax danañu jaral lépp ñu def ko ci ngir mu am ndam ba noppi nag jiituñu nag ci saayir bi yor ay bëtam di ñu xool ndax amul geneen bëggudul lii mu jaral nu lépp nag waxtu woo xamee ne war na noo romb fii
dañu wax ne war na noo romb fii waaye ñu daal lam nu joxoon digaloon na ko ci lañ ne guddi ci lañ ne bëccëg ku ci am loo xam ne kumpale ci yow mbaa xëy ne loola ci jubuwul ak lu mu mën a doon waxtu wuñ ca yegg ak yow te yàlla doo nga tax laa jóg ak sëriñ bi dina la leer ba nga xam ne taxawaay am na ko pas-pas baa ngi fi yitte jaa ngi fi mu des nag liggéey bi ku ko xool xam ne buñ nee porte ak i gii ak ay verre ak nangam sori na alhamdulilah ñoo ngi sant daal ndax loolu su noppee ku laloon ay basang su la neexee da nga ko julli ndax kocc la seeb laa doon moo des kocc na téewut a mën a julli kon nag noo ngi ciy waat nag yoonu murit vépp ñoo ngi ciy waat jullit ñëpp ñoo ngi ciy waat njabootu sëñ Tuubaa gépp lépp loo xam ne sëñ Muntaxa ndax da ngay xam ne day yëg ci baatin boo xamee sëñ Tuubaa xam ne day yëg ci baatin door a ànd ak ñun ci saayir bi li mu def nag ku ne war na ko caaroy kon noo ngi ciy séentu ñëpp ñoo ngi ciy sant taalibe sëñ Tuubaa yëpp lii nag xëy na jamono ko laaj ñuy leeral di ko waxaale nun ci suñ melooy bopp waaye ki ko tàmbale woon dane lu ko waaye jox mu def ci lu mu yore def ci waaye nag njariñ la loo xam ne buñ sañoon ñëpp jariñoo ko ndax ndigalal sëñ Tuubaa la sëñ Fallu def ko ba mu mel na mel kon foofa la tolloon tollale ko fi ñuy taasu nag ci barkeem boobee nag ak ci ñaanam ko ak ndigalam loolee fas yéene koo méngalewaat fi jamono toll rek ndax loolu la sëñ bi wax sëñ Fallu laa cay wuutu kon daal ñoo ngi ciy woo ñëpp ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp bu du woon vidéo lu ci nekk des na leen ko gën a mën a yaatal bu doon télévision bu yendoog nu def ko en direct ngeen di xam ne liggéey bi ñun ñuy toog jàllal na lu ne te dara ump nu ci. waaw ba tey ñu xam ne it xuba bi dafa gàttoon tege woon ci dal bi dañ koy yëkkatiwaat yaakaar naa ñoom danañ ci ñëw xaalis bëri la dina romb na 18 millions ngir defaraat gi dañ ko wàccee defaraat ko comme ni ñu wàccee woon soorul njëkk ya defaraat ko kon dafay mel ni mbiram courant bi moom dana ci ñëw ndax àggaguñu ci affaire marocain bi loolu it àggaguñ ci lañ jëm ba tey karo bi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew di ay taalibe bi di ay wëllëre di ay soppe ñu yàgg ko ànd ak yéen noo ngi leen sant leen gërëm yéen it ndax da ngeen ne nañ xool niñ ko bëggee karo bi ñu bëgg ak mètre yi ñu soxla ak nuñ ko bëggee ñoom ñu jaayante ji ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara kon dafay mel ne karo bi bu àndeek ñaan yàlla yeggale leen seen yéene jàpp naa ne loola moom xëy na lu jàppandi la incha allahu rabbi ci seen pas-pas yàlla na leen ko sëñ Tuubaa yeggaleel kon nag pas-pas bu ngeen ci defoon na ngeen ko gën a yokk rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nuyu gis ñu di leen gis ñuy seeni jëwrin ak ku mu ci mën a doon ak ku ñu nekkul jëwrinam lii liggéey bi yàlla la liggéey bi sëñ Tuubaa la liggéey bi Maam Mor Jaara la kon bu kenn defoon naa bu kenn lii lañ ma laajoon ci seen biir laa wax de waaye sëñ bi moom sasu leen woon luñ ci waay wax na la jaral liggéey na la jaral ab na la jaral lépp na la jaral yalwaani te xam ne ku fexe ba yitte yi sëñ bi mu am ko ni mu koo bëggee sëñ Tuubaa dana la wuutu ci sa yitte. auzu billaahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ma ngi leen di siyaare bu baax a baax day yokk suñu kàddu ci suñu kilifa gi doon wax léegi sëñ Baara Mbàkke mi suñu kilifa waaw ni mu ko waxee ci liggéey bi rek lépp lu fi sëriñ bi joxe rek ci suñu loxol ñu ko teg noonu ñii man mii di wax ak yéen ni mu ko bëggee woon it fas nañ yéene lu ñu si joxe ñu defal ko ci liggéey bi waaw lu ci waay joxe it bu duggee suñu loxo bu neexee yàlla danañ ko def ci liggéey bi incha allahu taala waaw noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaare ñëpp nag di ñaan yàlla na suñu borom àggaleel na ko ni ko sëriñ bi bëggee woon te day cee ngërëmul sëriñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara mi ñu ciy sàkku noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm bu baax a baax tey ñaan suñu borom defal nu tawfeex liggéey bii nga xam ne dañ koo sumbal borom saam sunu borom dimbali nu bañ àggale ko ci jàmm te ma ànd ak tawfeex nun daal lañu ci sëñ Abdoulaye doon dikk ñun ñëpp xam nañ ko te it kenn ku ci nekk gis nga ko ci sa bopp ndax neewoon nag bis bu liggéey bi melee na war a mel ba àgg waxut Mbàkke waaye waxut Sénégal waaye àddina bépp danañ xam ne àgg na kenn ku ne da nga ko yëg ci ak dolli ko loola nag yéene nañ ko ñëpp
kon ñu ngi ci ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sun borom dimbale nu te may nu ak wér ak fekk ak tal ba ni mu ko bëggee woon nu defe ko noonu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa lii ñuy wax lépp nag ci ndigalal sëñ ji lappe lañ ko waroon a wax waaye yàlla dogal fekkiwut jataay bi ñu jéem ko cee wuutu rek ci ndigalam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di topp ci waxu kilifa yi rek man nag damay wax ci turu équipe technique bi nga xam ne ñooy jàppale comité bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. équipe technique bi nag boo xoolee am na architecte nga xam ne mooy def tout lépp luy conception plan yi détails yi ak fuñ ci mën a soxla di defaale aussi tout ce qui est plan ànd ak équipe am parce que cabinet d'architecture la ànd ak équipe am ànd ak ay ingénieurs yoo xam ne ñoo koy defal plan béton armé yi luñ ci toll rek ñu def détail béton armé bi ferraillage bi et tout ànd nañ aussi équipe bi aussi Serigne Diop moom mooy architecte bi man Cheikh Gueye di jouer rôle ingénieur conseil am na Babacar Ndiaye mi nga xam ne mooy technicien supérieur bi nga xam ne moo nekk à pied d'œuvre nekk sur place di def suivi bi di def vérification sur le terrain contrôle bi lépp loo xam ne chaque jour lu ñuy def détail technique bu ñu def ouvrage corps d'ouvrage bu ñu def moom mooy approuvé mooy validé ñu soog a continuer am na aussi yeneen techniciens yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun Baye Mbaye Mbeng mi nga xam ne moo représenté maçon bi di coordonner tout ce qui est gros œuvre maçonnerie bi Ousmane Dieng mi nga xam ne moom aussi suñu ci groupe bi la bokk di coordonner tout ce qui est technique di ànd ak aussi di coordonner diggante équipe bu technique bi ak équipe bu supervision bi sëriñ yi lépp lu ñu war a jënd lépp lu ñu war a dox ci biir pour liggéey bi dox. am na aussi ay techniciens supérieurs yoo xam ne tey xëy na teewuñu fi ku mel ne Mardia ku mel ne Babacar Bassirou Ndoye ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëpp ñu ngi ci fépp fu ñu leen soxlaa ñu taxaw ñëw jàpp ci liggéey bi ñun nag bi ñuy jël Alaaji Abdou Ndiaye mi nga xam ne bi ñuy tàmbali jumaa ji daa bokk ci njaboot gi di jarbaat ci kër gi bi ñuy tàmbali liggéey moo fi nekkoon mi ngi bitim réew wante lépp lu ñuy def it dañuy déggoo ak moom ingénieur de conception la nekk France mais daf ñuy taxaw lépp ci ay orientation ak yooyu liggéey bi nag biñ ci dugg xëy na am na équipe bu fi nekkoon comme ni ko sëñ bi waxee mu amoon ay gàllankoor biñ koy tàmbali ci fin 2018 biñ ciy dugg ci soror yi lañ nekkoon soror yi amoon ay jafe-jafe ñu waroon a reprendre soror pour mu am conformité ak plan yi nga xam ne moom lañ dessiné woon yaakaar naa ñeenti soror yi 2 yu mag yi 44 mètres la ba ci kaw ba ci suuf ñaar yu mag yi yeneen yi ñaari yu ndaw yi 33 mètres la soror yi boo xoolee fi ñu toll tabax nañ ko ba mu àgg ba raax ko ba ñi ngi ci finition enduit bi muy raax bi fi ñu toll nii ñi ngi ci finition arc yi pour mën a monter menuiserie yi wax nañ sànq ne menuiserie bi comme ni ko sëñ bi waxee pour jumaa ji mën a tëju ci biir menuiserie métallique bi 42 grilles la métallique 32 yi pare na wax nañ ko sànq menuiserie bois bi pratiquement menuiserie bi mi ngi ci atelier bi mi ngi avancé bu baax xam naa ci fan yi ci kanam rek dinañ ñëw monter ko menuiserie aluminium bi aussi de même donc loolu yëpp daal mi ngi ci niveau d'avancement boo xam ne c'est xaw na am na satisfaction xubba bi muy liggéey bu mag boo xam ne dôme central bi xubba bi dañ ko defaroon ba pare mais amutoon conformité ba pare comme li sëñ bi doon wax rek na rafet na rëy na dëgër yaakaar naa na yaatu na rafet na dëgër xubba bi biñ defee soror yi ba mu jóg ñu gis ne kat xubba bi dañ ko war a reprendre ci kaw loolu lañ ko démolir daaneel ko nekk nii di ko reprendre xubba boobu paree hauteur bi juste ba sous-sol ba ci suuf si war na nekk 23 mètres lépp mi ngi am rayon
9 mètres 70 moo ngi am diamètre bi ci yaatuwaay bi mi ngi nekk 9 mètres 70 forme bi hauteur kii bi hauteur xubba bi ci boppam bul bi ci boppam dina nekk yaakaar naa 8 mètres 91 mooy guddaay bi noonu donc ba ci suuf nag mooy nekk 23 mètres soroor yi waxoon naa ne ñaari 44 mètres la ñaari ci des 33 mètres loolu daal fi ñu toll ñu ngi ci bu baax fi ñu toll ñu ngi ci coffrage xubba bi bu ñu defee coffrage ñu ngi commencé sax coulage xam naa peut-être dinañ ci dellusiwaat foofu daal la liggéey bi toll di wax ne rek chaque semaine wala chaque 2 semaines dañuy def benn réunion sur le site mais am na technicien boo xam ne dafa nekk à pied d'œuvre maanaam chaque jour mooy ak maçon bi ñooy ànd pour valider def constater conformité ak plan architecturaux yi ak plan béton armé yi lépp lu ci am it bu ñu defee réunion coordination lépp lu ci am correctif wala lépp luñ ci war a modifier ñu def ko ci digalu sëñ bi xanaa di sant yàlla rek ñun équipe technique bi yàlla mi ñu boole ci liggéey bi ak sëñ Touba di wax ne rek liggéey bi ñëpp bëggoon nañ ci bokk te niñ ko waxee léegi képp ku la ci yàlla boole da nga koy sant yàlla di ñaan rek yàlla gën ñu taxawu suñu borom barke sëñ Maam Mor Jaara ba ñu am ci ndam li nga xam ne moom lañ ci séentu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di siyaar baax man ndongale Ousmane Dieng maa ngi tàmbalee siyaar bi ci sëriñ Abibu sëñ Moor sëñ Fàllu bëgg maa guddal ndax xam naa loolu ñu fi jaaru ñëpp répété nañ ko waaye ñooy suñu jëwriñ ci liggéey bi bu loolu jàllee it xam naa sax li may wax munta bari ndax seex mooy suñu jëwriñ ñun ci beneen côté bi ci des te wax na li ñu war a wax lépp waaye xanaa dolli soññee rek ak sant ndax comme ni ko seex waxee rek parfois bu fi ñoom seex nekkul diggante samedi ak dimanche comme dañuy sori léeg-léeg man la ñuy jot li may jot li ñi kon xam naa loolu tax rek ñuy waxloo ma waaye li ñu waroon wax lépp seex wax na ko liggéey bi nag comme ni ko seex waxee ñu ngi ko tàmbali fin 2018 dimanche biñ ko tàmbalee it li nga xam ne daal noté naa ko ci sëñ Abdou nga xam ne baat boo xamante ni si moom dafa ma marqué lool mooy soxlawuma kër soxlawuma oto soxlawuma dara lu ma am danaa ko def ci liggéey bi am na yoon boo xam dafa ne denc ci banque bii moo gën a wóor ci man ndax lu ma ci denc du ma ko perte loolu noté naa ko ci ak na yaatu na rëy na soroor yi xuppe soroor yi suñu borom defal nañu ci tawféex ndax wax dëgg yàlla liñ ci bëggoon am nañ ko xaw nañoo mën ne 98% sax pare na kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax du suñ jàmbaar waaye ndimbalal yàlla la ak xëy na borom liggéey bi moo dul seetaan ab liggéeyam xëy na budul ñu ne di doon keneen waaye du mën a ñàkk bu soobee yàlla li ci des ñu ngi ci liggéey nag jafe woon na ndax arcade yeeg modification bi sëriñ mi xam naa ne mën na ci wax lu bari ndax sonal naa ko ba tàyyi guddeeg bëccëg damay sonné téléphone fu mu toll xamaa yegg na foo xam ne bu déggatee sama téléphone sax di tiit waaye nag jàpp na ci bu baax a baax jàpp na ci baax ak pérection yi ñu koy teg yëpp sëñ Fallou it ñi ngi koy sant bu baax a baax ndax moom it ci geneen wet gi ci des moo ñu fi féete suñ tënkee ba pare rek ci moom la mbir yi di daanu ci waaw ñu ngi sant bu baax a baax daal ak it li ci des xam naa ne it ñu bañ a jàpp ne liggéey bi pare na ndax ñu bëri bu ñuy tabax bu xasee ba ubbee rek wala ñu kuule rek dañuy jàpp ne tabax bi yegg na alors que lu bëree bëri lañ desee ndax wàllu électricien baa ngi nii sama wet li ma dégg mu di ko wax ci suuf moom xam naa ne buñ ko waxee waa finance bi danañ tiit ndax lu bëree bëri la war a jël te xam naa tudd nañ 74 millions yooyu ñuy joxoon nañ xam ne électricité bokku ci carrelage bokku ci peinture bokku ci ak yu bëri lenn lu ci bokk ci wàllu finition bi plafond surtout te plafond bi ay millions la marocain bi ay millions la yu dul jeex yoo xam ne moom xam naa ne kuñ ko wax sax ñu ne ndax loolu xaj na ci ndax tuddoon nañ ci ba tudd 100 millions wala 100 millions yu manqué tuuti kon 94 millions boobu moom lu ndaw a ndaw la gros œuvre bi la rek diggante 74 millions yi diggante menuisier métallique bi ak menuisier bois bi ak aluminium bi ak maçonnerie loolu mooy 74 millions yi te estimation la
estimation la estimation moom mën nga desal tuuti mën nga manqué tuuti loolu it lu ci mat a bàyyi xel la début estimation moom sëriñ moo ko def waaye ku mën a doon moom mën nga desal tuuti mën nga manqué le tuuti waaw wax ji daal xam naa jëru muy gudd waaye daal foofu lañ toll daal foofu lañ toll waaye bañu jàpp ni chantier bi pare na tëj bunt yi taxul chantier bi pare mën ngaa tëj bunt yi defaat ci million loo xam ne si ku xamul liggéey dana laaj ne loolu nu mu ci mën a nekkee ndax bi ma ko rombee barki dee mu ñu tëj ko loolu lu mu ci xajaati waaye ñi xam liggéey xam nañ ne noonu lay demee moom xam nañ ne noonu lay demee te ay mètres carrés yu bëree bëri moom la tabax bi jël fi mu ne boo xoolee 1310 mètres carrés intérieur bi moom la laafu werandaay benn bu nekk 120 mètres carrés déjà tabax bi ay 2500 mètres carrés boo ci boolee intérieur bi yëpp dana ko war a mat te ñun suñ gros chauffeur boobu noonu forme pente bi ñuy defaraat ci kaw pour ndox mi loolu fi mu ci la bokk buñ paree ci xubba bi bu soobee yàlla ci loolu la ñu war a jëm ak jàmm. lu it siyaare équipe technique bii nga xamante ne nii ñoom ñoo fi taxawal di saytu liggéey bi di tàbbi ci liggéey bi rek di am cant gu wér ci sunu diggante ak Serigne Touba ci liggéey bii nga xamante ne nii yàlla sunu borom moo ñu womat ba am luñ ci def di ko sante yàlla bu baax li nga xamante ni moo ci ëpp solo muy sëñ Baara wax ko mooy liggéey bi dafay historique ndax dafa bokk ci taarixu yoonu murit ngir lim ci wax moo ci ne sëriñ Fàllu bi mu liggéey jumaa ji ba ni mu ko waxee àgg foofu dafa song jumaa ji xam ne jamono ngi ñëw joo xamante ne nii dana bëri ñoo xamante ne liggéey ba raw na leen ndax liggéey bu njëkk ba toj xeer daana fa am yenu carrière daana fa am léegi nag toll tut foofu ndax boo fa demoon di fa bëgg liggéey ab entreprise la ñuy woo muy jumaay Tuubaa jee gii nag daa toll foofu bañut paanu béton bañut saaku ciment bañut dërëm bañut ñaar dërëm ci jamono jii mu toll nga xam ne ku gële rawoon man nga koo dabuwaat fii ñun nag dañ ciy sant yàlla bu baax bi ñu yàlla dimbalee ba ñoom ñu am ak kóolute gu mu tuuti di ñu jox lu ñu wax wàllu électrification bi ci wàllu électrification bi naalal nañ ko liggéey boo xamante ne nii dañ koo bëgg a liggéey boo xam ne jamono du ko romb jamono du ko weesu ñu anticiper ci yu bëri yoo xamante ne nii xaj na budget bii ñuy waajal du ko mën a def waaye bu ñu demee ba tollu ca rek leneen luñ fi tojaat wala ñu di ko fi yàqaat wala ñu di ko xalaat dina fi am ndax ci wàllu courant bi dinañ ko waajal xeeti lampe yu mucc ayib danañ ci waajal xeeti ventilateur yu mucc ayib danañ ci defaale li ñuy wax sonorisation bu mucc ayib danañ fi waajal tamit ci wàllu wifi ak loo xam ne dina jàll réseau télécommunication lu mucc ayib danañ fi jàllale waale anticiper li ñuy wax wàllu climatisation nga xamante ni nii danañ ko defe woo xamante ni nii buñ demee ba jamono toll ci te nga xam dañoo war a climatiser jumaa ji day fekk loolu yëpp waajal nañ ko fi day liggéey bu am solo bu yaatu goo xamante ne nii ni mu ko waxee nii noonu la demee budget bii nga xamante ne nii moom la ñu waajaloon pour liggéey ko électricité bi da ko faw ko fuuf loolu nag ñun li nga xamante ni moom lañ ci sasoo ak li nga xam moom lañ ci bëgg ak li nga xam moom lañ ci xalaat mooy képp koo xamante ni sax xam-xam màcc na ci pexe mu ñu mën a amee fiilu courant xeebuñu ko képp koo xamante ni màcc nga ci yore kenkaayri te am loo xam ne mën nga koo tàbbal ci liggéey bii mu wuuta la fi xeebuñu ko tàllal nañ loxo ñëpp képp koo xam ne am na pexe moo xam ne ni lu jëm ci fiilu courant kaabal ak li ci dem boo ñëwee ci commission bi nga xam ne ñoo yore addiye ji soo leen ko waxee danañ la orienté ba nga xam fu nga koy dugal ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di delloo sant Serigne Touba di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool ba liggéey bi mu inauguré ko ànd kook ñun ci darajee Xaadimu Rasuul. bismillaahi rahmaani rahiim ci ndigalal kilifa yi toog fii mbàkk yi nga xam ne moom la ñu dénk liggéey bi man mi Habib Mbeng lañ ma laa tudd di représenté
entreprise bi Galaxy bi nga xam ne Serigne Mbacke Ndiaye moo ko yore mën dama ci liggéey bi li ma fi indi nag samay fonction mooy contrat bu ñu fiy def ak liggéey ko bu mu ci mënti doon mooy maçon yeeg menuisier yeeg ak ferrailleur ak yëpp ba ci manœuvrier sax maa lay bindal sa contrat nga ñu wax seet montant bi ñu lay war a fay ñu di ko seetlu proposé ko nag ci commission bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi du xaalis bu ñuy sànni moom kuñ ci mënti bindalit ñoom ñi dañ seetlu contrat bi seet ba xam nu mu fu mu toll ak nu muy demee ñu doog lay teg ci liggéey bi loolu lépp bu ñu ko defee lenteur bi ñu amoon ca liggéey ba bu njëkk ba ak kii ba yeexaay ba moo tax ñu bëgg a indi li ñuy tubaab di waxee lu leer transparence waaw nga xam ne kuñ ci jëlati ci liggéey bi dañ lay jox contrat man looloo sama taxawaay pour bëndal nit ñi contrat di commission bet bu kenn yaakaar ni wala nga dégg ni wala nga yaakaar ko defandi xaalis bi moom dañ koy calax-calaxee ndax man mii bind contrat bi xam naa ni may def ba xaalis jënd fa waaw du kenn koy jënd xaalis bi samedi bu jot am na réunion de concertation boo xam ne techniciens yi dañ koy fekk commission bi fekk ko dërëm bi fu muy dugg ak matériel bi fu muy jóge sur commande lay doon te dañ koy seetlu bu baax techniciens yi xool ko examiner ko jox autorisation pour ñu jënd ko liggéey bi nag bu fekkoon daa tumuranke man leer na man Abi Mbeng mi technicien laa na xam naa liggéey bi moom tumuranke wut ndax architecte yaa ngi fi ingénieur yaa ngi fi ingénieur structure am nañ fi luñ fiy liggéey bala ñu koo kuule il faut ñu dem vérifier ko xool ko loolu moom leer na ma nañ waaw sama wax nag du ci bari ndax li ñu war a wax ci côté technique bi daanaka wax nañ ko montant moom du ma ci dugg ndax man maa ngi dog dugg ci engagement bi sama engagement sorowut ci liggéey bi ndax maa ngi ciy dog di dugg mais li ma leer daan mooy liggéey bi ñu dugg nii amul dara lu fi manque waaw ci côté technique bi ñu ngi ci kawam ndax ingénieurs yi fu ñu dajaloo di soppantey xalaat ànd ko seen architecte ak technicien yeeg yëpp luy war a nekk norme ak réglementation yi ñuy liggéey di ñu di ko santaane ci liggéey ingénieurs yi ñu ngi ci waaw ndax kenn bu juumee ñi ci des duñ juum te yaakaar naa ñi fi ne ñëpp ay techniciens lañu ay ingénieurs agréé ñoo fi ne moom ñooñu la ñu dénk liggéey bi ndax léegi sëñ Ousmane mi ngi wax bay wax koo xam ne néewu fi mi ngi à l'extérieur mais ne mi ngi fi ndax réeranto wu ñoo moom waaw lu liggéey bi état d'avancement liggéey bi yëpp dina ci xam dara fu liggéey bi toll muy béton muy coffrage muy ferraillage muy lu ne xam na ci dara waaw ingénieur bet mu ngi nii nekk ca Dakar mais mu ngi fi ndax am na ku koy représenté ci terrain bi yaakaar naa daal li ñu war a def fi mu ne mooy ñaan sëñ bi mu eggalal li nga xam ne mooy bëgg-bëgg nit ñi waaw yàlla na yegg ak jàmm nag laa ciy wax man moom jarut ñuy soow ndax li ñu war a wax yëpp wax nañ ko waaye daal li ci leer moom mooy commission bi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi du lu ñuy fuy xaalis di génn du alhamdulilahi rabbil alamina bi ñu dajee nii waxtaan wi xam naa lu ci des rek ñu xam ne mbiram télévision moo demee noonu waaye lii buñ ci yendu woon suba ba ngoon mu gën a leer ndax sëriñ si kenn ku ne am na ci xam-xam boo xam ne xajul ci wenn waxtu ñoom ñii nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi de kenn ku ne am na ci xam-xam bu mën a wuuteeg mbaam bu mën a yokk ca la sa moroom wax te du xaj ci benn waxtu dafay mel ne sëriñ Seex bi mu waxee rek dégg nga sëriñ ne noonu keneen ne Babacar nangam na ñoom ñëpp kenn ku ne dafa wax ne bi Seex waxee yóbbaal ndax buñ doon waxee loolu rek lañ jubla wax di sant nag sëriñ bii nga xam ne tey mooy Maam Mor Jaara ndax moom it diggante ak Sëriñ Abdu diggante bu rafet bu jekk la bi mu jógee Suisse ñëw Sénégal ngir siyaare si Sëriñ Abdu jàpp naa ne dimanche la ñëw ci guddi bët set altine mu siyaare sëñ bi ne ko toogal ci kaw ñu waxante la ñuy waxante force ko ci ba mu toog ci kaw photo bi mi ngi fi ñu bari yëg nañ ko mu dem ca barab yi siyaare dem fa Sëriñ Muntaxa siyaare wëlbatiku dellu Dakar ci semaine boobu jàpp naa ne alxames wala ajjuma ji bu ci sëñ bi wàcc liggéey
ajuma lañ ko woone ko ñëwal ku baax kat dafa làqu nga xam ne ba tey loolu defarab sëñ Tuubaa ji boppam maanaam moo dul yàqu loolu kéemaan la goo xam ne moo ree su koo mën a ñàkk wax moom it kon dafay mel ne ki yoroon liggéey bi da koo dénk liggéey bi ci coobarey boppam doy na ko ca ni mu ci doyee yàlla doy ci sëñ Tuubaa doy ci Maam Moor Jaara mu teg ko ci ay loxoom moom it noo ngi koy ñaanal yàlla na yeggale yéene Sëñ Abdu moom mii yeggale yéene waa kër gi mu ko àndaloon ñëpp di njabootam muy njaboot yi ak taalibe yi bu ñu naqasee ni njabootam ñëpp ngi ji ndax ñëpp la àndaloon liggéey bi ak njabootam boppam gi mooy Serigne Talla ak rakkam ñëpp àndoon ak moom liggéey bi ak waa Mbakke ak waa Touba waa Sénégal taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ndax fu ci ne nit jóge na fi buñ nee sëñ Muntaxa dañoo mënoon ne njabootu Sëñ Tuubaa gi naan sëñ diw waaye na ngeen xam ne ku fi ñëw noo jëflanteeg sëñ bi ñun leeral nañu ko jox nañu ko ni ko sëñ Cheikh Gaawaan waxe waaye boo xasee génn sëñ Muntaxa tudd sëñ diw dafay am sëñ diw moo bàyyi te fii bu ñu fi toogee ne sëñ Muntaxa jëf na jërëjëf day mel ne mën nañoo bañ a tudd keneen sax lii nag sëñ ji lappe comme ni ko sëñ bi waxe moom moo waroon toog fii wax jëpp nag waaye gannaaw dafa ne ci ay yitte te ñoom ñiit mënuñoo fanaan nii ndax dañoo bari ay yitte mënuñoo yenduwaat di xaaraat mu ne nan ko ci wóotu looloo tax gisu leen ko ci jotaay bii kon nag xam naa ne la cay doole ko daal mooy sant ñëpp gërëm ñëpp commission Mbàkke ca kanam ak commission Touba ca kanam ak daayira yëpp nag bu ñu xasee dugg foofu sooy ñu sant ñëpp gërëm ñëpp ndax ñoom it dañuy ñoo xam dañoo taxaw ne di def la ñuy def di dajale dañuy dajale ne bala ñuy wax Mbàkke ci kanam bala ñu koy jëfal dara nañ ne ci liggéey bi Maam Moor Jaara bii liggéey ci sëñ Tuubaa gannaaw sëñ bi nee na moo yitteem te ñu xam ne liggéey bi bu yeggee lépp luñ bëgg ci dëkk bi dana nu yomb ndax loolu leen sëñ bi waxoon ni nag man aw ma jën yitte jurut jumaa ji rek ñoom it fu ñu fi toll suñu leen soxlaa ci mbooloo buñ leen soxlaa ci la ñuy dajale yéen ñi ngi leen di seedeel ne ñoom professeur Assane Ndiaye mi fi nekk ak sëñ Modou Lo Ndiaye ñoom ak sëñ Bamba Diop ñooñu ngeen ko siqal luñ ci soxla ànd nañ ko ak noonu defee ko nañ ko bëggee boor futee ko laxasaayu di taalibe sëñ Tuubaa rek moom daal xam naa li ma sëriñ si wax dafa xaw a jafe waaye dama leen di jéggulu te jéggulu taalibe sëñ Tuubaa yëpp sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér moom njabootu sëriñ Tuubaa gépp ak ñun donga yëpp ba àggale liggéey sëñ Tuubaa yëpp nag ndax moom liggéey bii ndax tey lu sëñ Tuubaa moom moo ko moom te sëñ Tuubaa moom liggéey bii kon sëñ Muntaxa lan ciy wuutu nekkal ko fi di njabootam di taalibeem yàlla na yeggale bii yeggale naalam yee ca Tuubaa ndax kuy wax war koo tuddale muy université bi ak yeneen nag ci barke Xaadimul Mustafaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu